nga xam ne mooy wàllum yoon Assane nag ay réforme lañ bëgg a defaat defe naa am na élément moo nekk nii am na élément Alaaji Moodu wala amul voilà mi ngi noonu Assane réforme nag yi ñu bëgg a defaraat mooy gën a dooleel renforcer pouvoir au premier ministre ak conseil supérieur de la magistrature itamit daal nan lañ koy kiyee ba président di ca teew loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom la wax kon daal annonce la bu mu def boo xam ni buñ ci yegsee daal tabaarkalla ndax foogoon nañ ni premier ministre doole ji mu am daal gars yi ndeke foog nañ ñi ndeke mën nañ ko gën a yokkaat. bokkut ak li nga xam ne bëgg nañ président génn si wala. waaw ci la bokk waa conseil waaw am na solo son bu fekkee ñi nga xamante ni ñoo dajaloo te yore wàllum yoon waxtaanoon bëgg nañu président génn ci seen jataay boobu yi ñoom ñu mën a doxal. loolu moom wax dëgg yàlla léegi ni leen président nañ leen roccil président Bassirou Diomaye ñu roofal leen fa Waly Diouf Waly Diouf Bodiang ñu roofal leen fa ñu mu ne. Assane soyez sérieux waaye te foog te président fa war a teew lu fa Waly Diouf. waaw ñoom nee nañ président na rocceeku kay nañ ko rocceeku ñu roofal leen Waly. wala tax nga bëgg Waly dem. déet moom kay nañ waxtaan ak. waaw ginnaaw kay ñoom nee nañ ne président génn. te président mi macha allah ñëpp xam nañ moom ak dalam ak kiyam ak yooyu ak négocier ak yooyu. moom dañu woon sax day génn waxoon nañ day génn. waaw koo xam ne nee na leen mën na maa génn mais nag loolu son yi bu génnoon. maanaam loolu ñaar dama ko ciy gis mooy daw say responsabilité ak seetaan sam réew. bu leen bàyyi woon. waaw lu tax. ndax réew mi son yi bu mënut a dem sans président amul benn jataay boo xamante ni wala genn kii boo xamante ni loxoom waru caa mën a nekk dafa war a ëmb réew mi. téer réew mi maanaam fépp foo xamante ni xanaa xamoo loolu moo ñu xaw a dal sax si lii Waly Diouf di kaas. si sëñ Bassirou Gueye. waaw. ci na comme sëñ Bassirou Gueye rek jàpp nañu ni doxalut te kenn mënu ko faa jëlee loolu lépp si ay réformes yi yoo xamante ni def nañ ko si ak ngaj goo xamante ni monté woon nañ ko fi. ok mais président war nañ ko mën a defal doole joo xamante ni lépp loo xamante ni gis na ko ne jaaduwul ndax moom lañ dénk ëllëg moom la ñuy laaj. moom dañuy jàpp ne xëy na influence mën na ci am ndax am na fa ay ñoo xam ne dañoo indépendant ànduñoo kenn président bu fa teewee mën naa am def influence ci seenu jotaay. waaw xam nga président ëllëg laa moom la ñuy laaj nan nga yore woon réew mi. duñ ko laaj ab benn waaye duñ ko laaj ab benn soxna. président lañ naan ko yow de lañ dénkoon réew mi nan nga ko yore woon mu ne waaw man de lañ ko dénkoon waaye gars yi dañ maa waxoon bàyyil ma bàyyi ñu dem wote lu leen neex dóor nañ gars yi tëj nañ gars yi def nañ nangam ñu ne ko dénk ñu woon gars yi yow lañ dénkoon kon nag bépp poste wala bépp lu ay nit di doxal tam doon lu Sénégal président Bassirou war naa mën a xam na muy doxee war na saa mën a am ay dogal war naa mën di tas di bàyyi ne ko président Macky Sall amee woon noonu la ko war a amee. kon conseil bi daal war na faa teew. war na faa teew waru faa teew da ko war a yilif bu fekkee juróom lañ mu wàññi ko def ko 4 bañ xam ne am na doole ji bañ xam ne mi ngi dox. na si wane benn acte boo xamante ni xam nañ ne mi ngi fi ndax mi ngi ni day génn du génn ak kii ak yooyu naa def benn acte boo xamante ni dañ xamal ni ma nga ca wala mu sensé leen ki doonoon président mu wàcce ko. Assane nag yow da ngay jaxase ay mbir naa. Assane da ngay jaxase réew kii si problème bu teew la ñu wax ngay ay jaxase wàññi. gën nañ fi nekk Assane ba mu ñëwee ci Waly Diouf Bodiang teg laa xam ne day jaxase. waaw ñoom kat wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi naan ay na génn ak bu mu génn. il faut que mu xamal ne maa moomee dogal bi nag lay tax mu xam ko du doon ay wax na def ab acte ba ñu xam ne mi ngi continuer di yilif foofu. waaw d'accord voilà ñu jëm ca siège premier ministre bi nga xam ne bëgg nañ daal renforcer. doole premier ministre ba nga xam ne daal liggéeyam day gën a kii. waaw président de soxna xam nga li tax loolu sax nit ñi di ko xalaat ndax président kii di le premier ministre Ousmane Sonko maanaam ci doxalin. amut doole juñ ko mën a yokk. amut mais waxuñu doole Ousmane Sonko de. doole premier ministre la. waaw moom laa wax moo fi nekk premier ministre. waaw te bu fi jógee keneen ki fi nekk day continuer doole ji. mais mën na ko bañ a mën a doxal. mën na ko bañ. waaw ndax kii fi mu nekk nii lépp loo xamante ni kii bi may na ko lépp mi ngi koy doxal. waaw xam nga. mi ngi joué rôle am daal mi ngi joué rôle bi bu baax a baax léegi nag si acte loo xamante ni da koy def ñu ne lii amu si droit xañ na loolu lañ ko bëgg a lañ ko bëgg a yokk daganalal ba mu am si droit. comme ça dox si tapis rouge bi yooyu ñuy wax jël avion bu président bi di si dem fenn xam nga buy tukki nii ñu ne lu tax muy jël avion bi. lu muy jël saxaar. lu mu war a jël. mën naa jël kii bi. oto Air Sénégal. waaw léegi nag yooyu yëpp il faut ñu xamal ne képp kuy ab premier ministre fii Sénégal saa boo déplacé woo di dem yaa ngi dem pour réewum Sénégal réew mi lay jëlal say matukaay ñoo la yor sa sécurité ñoo yor sa lépp. loolu kon lu am solo la loo xamante ni daal
nañ ko def ndax bu ñu ko doon def sax pour benn mandat ak yooyu mais dañ koy def pour Assane Mesere mii bis bu ma demee doon premier ministre li nga xamante ni moom laa am si ay droit moom laay continuer di am si ay droit te mën naa nekk yàlla mën na lu ne. d'accord waaw joxe hélas